salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu dikkaat ak yéen ci ay fàttali rawatina lii nga xam ne moom la Cheikhul Khadim jàngale ci wàllum koor. dafa am ay abiyaat yoo xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ko ci wàllum koor ñu jukki ci ñaar rek indi ko tey waxtaanee ku ne xam ne ni ñàkk a lekk ak ñàkk naan naam ci koor la bokk ñu bëri sax moom lañ xamee koor waaye loolu kese taxul ñu ne nit ki woor na wala kooram nangu na wala defee na ko ci anam bi nga xam ne noonu la ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat laa taqtarir. mu ne na nga xam ni koor ginnaaw ba mu waxee ci ngëneel ya ca nekk ak yool yu rëy ya ca nekk mu ne waaye nag na nga xam ni koor du caagi ni ñàkk lekk ak ñàkk naan dong déedéet. maanaam nit ki mën na ñàkk lekk ñàkk naan diiru bëccëg gi fekk amul koor wala fekk wooru wal iyaazu billah. lan la bëgg a jàngale foofu mooy koor du ñàkk lekk ak ñàkk naan dong daf mel ni dañ ko laaj lu tax nga wax loolu Mbàkke mu ne fa rubba saa'imin ma al jamaa laysa lahu fihi siwa al majaa. bëri na ku woor ànd ak mbooloo mi te dara ñeelu ko ci kooram googu amu ci dara lu dul ak xiif te dara waru ko ci kooram ko wala amu ci dara lu dul ak xiif daf mel ni dañ ko laaj kon naka la nit di woore ak naka la ñuy woore mu ne fa sawm an yasuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li sahwin. maanaam koor daal mooy nga fexe sa bépp cër woor. gis nga lépp lu lay yóbbee ci ay caaxaan ak fàtteeg def naka sudut noonu nga moytu ko. kon bépp cër dafa war a woor. biir bi daf cee ràññeeku lool ci ñàkk lekk ak ñàkk naan waaye di moom kese lañ woorloo. cër yëpp lañ woorloo loxo yi tànk yi ba ci sa xel mi sax bu ci xalaat bu ñaaw. kon mbokk nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax te xam ne woor ba noppi di def fi safaan di waxi safaan taxul nga am koor. Yonent bi nee na man lam yada qawla zuur wal amala bi fa laysa lillahi xaajatan fi an yada ta'amahu wa sharaabuhu képp ku bàyyiwul waxu mbóosóor ak jëfi mbóosóor yàlla amul yitte ci nga bàyyi sa lekk ak sa naan. kon li Cheikhul Khadim wax ak li Sëriñ Tuubaa wax war na tax ñu bàyyi xel bu baax ñi nga xam ne noonu la ñuy wooree fexe ba suñu biir yi nu ñuy wooree suñu mboolee mi cër di wooree noonu. lii lu mat a xam ne lu mat a bàyyi xel la ñu teel ci tàggat suñu bopp yar ci suñu bopp te xam ne koor biir moo koy mujjee def mbooleem cër yi dañ ko war a def. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.